tey sëñ Modou. dinaa joxe ci gàncax gi lu bëri. macha allah naa ci jëmbat lu bëri joxe ko. yow mi nga xam ne dangaa bëgg raxas sa yaram ba mu set wicc. xaalis bi di dugg. demal nga jënd ngeer. ngeer waaw. mbokk yi cabinet Sadiaratou Touba ngeen fekk fa Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal adresse bi nag benn la ñu nga ci Kër Massar terminus su 53 bi numéro téléphone bi di 77 539 19 04 wala 77 507 38 63 yéen ñi nga xamante ni da ngeen a jaaxle woon ci xeetu feebar yi moo xam diabète kyste fibrome arthrose impuissance sexuelle maanaam tëlee ci wàllum sëy moo xam prostate hémorroïde bi feeñ ak bi làqu maladie dermatologie sa derub yaram bi ami jafe-jafe am na fa tamit massage automatique ba ci massage manuel Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal laa biir lool ci doomu aadama yi ne ma cabinet Sadiaratou Touba bi képp koo xamante ni da ngaa am jafe-jafe ci wàllum këyit maanaam nga tukki wala it nga bëgg a tukki wala it nga bëgg ay muslaay képp koo xamante ni tamit cet da la sonal rawatina nag nga bëgg a ubbeeku mbaa it nga bëgg am kaaraange maanaam aar sa bopp waajaa ngi nii Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal dina la tàggat ci wàllum xam-xam maanaam secret yi nekk ci téere alxuraan yi mën nga faa yegsi ngir wecceeku ko kon boog mbokk yi adresse bi benn la Kër Massar terminus 53 cabinet Sadiaratou Touba ca Kër Massar terminus 53 ngeen fekk fa Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal mbaa ngeen woo ko ci 77 539 19 04 wala 77 507 38 63 kon mbokk yi xarit yi yegg leen fa seen aaja faju jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg teewlu bi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp di seetaan ci télévision bu mag bi di Sadiaratou Touba TV ñu amati mbégte ak kontaan te àndaat ak yéen ci beneen jotaay jàkkaarloog Serigne Malick Gueye di borom xam-xam bu mag waaye tamit di nit ku yàlla baaxal ñu war a waxtaanee lu jëm ci wàllum xam-xam comme ni ñu koy baaxoo defee saa su ne nee naa leen jëmam ji saa su ngeen ko gisee xam-xam moo ko tax a jug te moom lay jël di ko baaxee ñi nga xam ne ñoo koy topp Serigne bi balaa ñuy dugg ci waxtaan dañ lay bàyyi nga nuyoog ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. sëñ Modou Ba a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi al-quddus fi ghaybil haahuut al-mutajallaa bil asmaa wa sifaat fi hadratil laahuut المعبود في عالم الملكوت والجبروت والناسوت والصلاة والسلام على من انبسط في هذه المرات الحمس وكل من آمن به من الجن والإنس sëñ Modou ñu ngi lay delloo nuyu bu baax di tatagal mboolem internet yi ñuy suivre ci Sadiaratou Touba di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci ñoom bismillah macha allah Serigne bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bu tedd boobu comme nañ koy defee saa su ne dinañ ñëw waxtaane li nga xam ne mooy xam-xam waaye tamit danañ leen fàttali produit yi nga xam ni ñoo nekk fii ci biir cabinet bi tey nag bi may njëkkee Serigne bi mooy butéel bi nga xam ne moom la ñuy wax sayfiyu ñu bëgg a xam ci lan lay dox moom butéel. waaw sëñ Modou sayfiyu moo nekk nii butéel saafara bi nga xamante ne dàkkantale dañ ko dàkkantale jaasi sayfi boo ko déggee mooy jaasi ak sayf mooy jaasi léegi nag ci turu yàlla yi ak maanaam secret yi ma ngi tëgg da ci am benn secret bi ñuy wax sayfiyu boobu tamit ku ne xam ne njëriñam ci toroxal say noonu ak am défense bu dëgër est-ce que xam nga jaasi moom tey foo ko yoroon rek téye ko nii booy dox ñu abal la foo romb fi ne nii boo jëkk ko yor sa jaasi nii rek génn nii di ko wiccax nii foo romb mooy la côté wallaahi voilà léegi nag moo tax ma ngi tuddee woon ko secret waaye nag dama wax ne du secret boobu laa liggéey fii waaw dama ko jël turoo tuddee ko saafara si saafara si lu yéeme la macha allah su ko defee nag moom njëriñam mooy comme ni nga déggee bind nañ ko si cangat bi mooy sangatu sayfiyu ci kaaraange lay dox dalay aar si lépp lu bon te boo koy sangoo say noonu dañuy torox rek kenn du ko bokk nag lu ëpp ñetti nit duñ ko bokk waaw maanaam tey boo fekkoon da ngaa soxla saafara si te amoo xaalis ñetti nit mën nañ ko cotiser ut ko seddoo ko mën a nekk waaw mais kenn du ko du doon mbooloo mu bari daal voilà macha allah su ko defee moom cangat bi li tax mu neex mooy xam nga nee naa léeg-léeg nga gis ku lay def dara ngay jéem a xool ki ma koy def kan la déedéet waaw dafa am saafara yoon boo ko sangoo rek da ngay commencé di xam say noonu day détecté noonu yi daal waaw détecteur manifesté wu waaw force la est-ce que booy commencé di ko sangoo rek da ngay xam ne day def retour à l'envoyeur maanaam ki la sànniwul mbir mi waaw day commencé jotaat wàllam bon da nga xam ne kii moo ko defoon macha allah mën nga toog léegi sa biir di métti wala sa bopp di métti nga sangoo saafara am keneen kuy jàmbat loolu jàppal waa ji sab sàcce ngoo est-ce que su ko defee moom may wecce ko 45 000 francs
mais ci promo bi dañ ko wàññi ba def ko 40 000. barkalla ci promotion bi. macha allah incha allah loolu am na solo. waaye sëriñ bi yaakaar naa ni ci biir cabinet bi. min nañ fi produit yu bëree bëri. waaye tey xam naa du ma guddal ndax secret yi nga war a joxe. lépp njëriñ la. moo tax sëriñ bi dafa am benn Bayra Ndiaye boo fi doon liggéey waaye mu mel ni dàbbaliwaat nga indiwaat beneen. wax ñu biteel bi moom it njëriñam dëgg. waaw sëñ Modou xam nga man moom. sama liggéey. waaw dafa ko lu sorxo. dëgg la. te li may wax nii yaakaar naa yéen ñi ma nekkal. man ngeen ci essayé te samay nawle ngeen te samay rakk ngeen te xam naa dama wax loo xam ne lu dëgg ci seen kanam. dëgg la. lii ngay gis nii. defar naa ko lu ëpp xanaa ñaari semaine. ma woon fële ci Fadel ci pharmacie ko. waaw moom suuf si. yaakaar naa yaa ngi ko doon romb foofu sax. waaw. dama ne leen da ngeen ko testé. man lépp dama koy testé. dëgg la. su wéree ngeen wax ma su wérul ñu bañ a commercial bi. noonu laay dundee wallaahi. ñoom ñoo ma certifié ne wér na. baax na macha allah. waaw ndax comme Bayra Ndiaye la te ñun suñu bagage yi dañ koy jaay. man moom tout le temps fu laay xoolee. dëgg la sëñ Modou. man nee naa lépp damay def échantillon. xam nga leen nit ñëw na ma Bayra Ndiaye. man li tax may xam ne Bayra Ndiaye budul dara. waaw man damaa yor boutique. dëgg la. budul lii. man du ma wax nag maa ngi ci yenn business ku ne xam ne ko. waaw mën naa sañ wax ndax publicité la rek. publicité la waaw marché Xelkom la tudd. marché Xelkom. marché Xelkom. ma nga ci kër Mbaye Fall. waaw. boutique la alimentation boo xam ne lépp lay jaay. maanaam moom foofu boo fa xasee dugg jaratu ngay génnaat di wuti leneen. lépp nga fa. lépp lay jaay. jabala daal. waaw jën ak. yaa ngi dégg yàpp ak ganaar ak loo soxla. ba ci ceeb ak diw loo soxla lépp a nga ca biir. légumes yeeg ndugg yeeg yëpp nga fa. tubaarkàlla gi noonu. macha kon man ci entrepreneuriat laay dox. wax naa la man nee naa la sëriñ laa boo xam ne bëgg maa xaar taalibe bi. wallaahi. foofu laa nekk. dëgg la moo tax samay wax day leer. li may jëf day leer. macha allah kon ñu bàyyi xel loolu. waaw. sëñ Modou gis nga kii. waxoon naa fi fan yii paase boo fekkee ay kan di lekk métti. nga dàq leen. waaw. ba ñu jug ba dem. nga xool seen i tànk nga tibb ci suuf yooyee. joxe woon naa ko moom dong rek. waaw baax. suuf soos kese. waaye nag lii sama secret bopp la. daal yeneen yu ñu ci am. lii mooy base bi. mais am yeneen ñu ciy def. man tam lu ñu koy kaasee lay ko. mu nekkaat mel nii mel na buraake. waaw. ànd ak butéelu saafara bii. soo xëyee sa place. bisal marchandise mi ngi place bi. jël saafara bi raay sa loxo raay sa kanam. saafara bi du ànd ak dara ndox kese la. waaw amul parfum. amul suukar amul xorom amul dara. moom nii rek la mel liquide. tout nga xam ne nii rek ngay def pare nga ji. macha allah. sëñ Modou. bépp commerçant bu koy jëfandikoo. yàlla xam na ne incha allahu taala di nga jaay. tubaarkàlla. léegi nag ñoom ñaar ñii. ñooy wecc ko 35000. 35 Bayra Ndiaye kii moom du caaxaan. waaw parce que suuf si rek dafa sakkan. dëgg la na yàgg ak yow. tey itam mën nga ko am nii di dégg sama yeneen commerçant mbokkum commerçant mu jàmm. nga compal ko may ko ci. wallaay ndeysaan. mais nag comme ñu ngi ci promo. dañ koy def ci promotion 30000. 30000 ñoom ñaar. macha allah mais 35000 la wecc ko hors promotion. le 17 passé. waaw 35000 35000. kon loolu leer na. waaw maanaam lii firndeel ni maanaam fii dañuy testé doo ko joxe. mooy fan yi des fois damay xëy gis Fadal moom di wis comme ni nga ko diglee. waaw macha allah kon. am na efficacité daal. su ko defee sëriñ bi dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy secret yi nga xam ni baaxoo nga di ko may ñi lay seetaan. tey lan ngay joxe. tey sëñ Modou. dinaa joxe ci gàncax gi lu bëri. macha allah naa ciy jëmbat lu bëri joxe ko. yow mi nga xam ne dangaa bëgg raxas sa yaram ba mu set wicc. xaalis bi di dugg. demal nga jënd ngeer. ngeer waaw xobi ngeer. sëñ Modou li may wax ni nag maanaam. lu ma certifié la. dëgg la. demal nga jënd xobi ngeer. ak xobu màdd. xobi ngeer ak xobu màdd bu nekk. am ci 7 takk juróom-ñaari takk. juróom-ñaari takk. waaw soo ñëwee nga wut sa cin loo xam ne dañ ciy togg cin loo xam ne ni dañ ciy lekk aw ñam. nga jël garab yi ba pare bu defagum ndox. jëlal garab yi taaxaar yi noonu 7 màdd yi ak 7 ngeer yi. nga def ko ci biir nga doo ko ñuulug sa ndox. macha allah ndox mi nag na nga ko natt ci juróom-ñaari litre. nga baxal ko ba nga gis ne bax na ba nga gis ne lii moom fi ne mi ngi ñor comme kuy togg. nga bàyyi noonu mu sedd. sëñ Modou après nga xent ko ba mu set nga xam ne leen ndox kese nga dese. nga jënd
guro bu weex ñeenti doom doomi guro yu weex waaw guro bu xonk ñetti doom nga def ko ci biir saafara si nga wut loxo xorom def ko ci sëñ Modou nga fexe ba nga lii nga sangoo ko 7 jours yoo xam ne dafile la du dagg yu toftaloo jigéen bu am ngànt ak ñëpp mën nañ ko sangoo ci douche lañ koy sangoo waaw soo paree nga jël guro yëpp juróom-ñaari guro yi dem gas suur wala nga sànni ko fu set macha allah sëñ Modou sa yaram dana set wicc oyof toll xaalis day dugg wér day am insha allahu taala macha allah kon loolu benn la ci njëriñ yi ba tey dinaa wax ci beneen mbir boo xam ne mbirum bayre la bayre waaw boo demee ci jaaykat bi aussi tout le temps am na garab goo xam ne dañ koy wax pommeil pommeil waaw ku dem marché Thiaroye ci Ibrahima Diop da nga ko am defuma nag promotion pour Ibrahima Diop dama lay wax rek ngir mu gën a yomb waaw day yombal ñu koy wër doon de sax sa ñaaw defal promotion ndax sama xarit la waaye nag nit ñi dañoo xaw a gàtt xel xam-xam laay wax dëgg la boo jëlee garab bi ñuy wax pommeil nga jël garab gi ñuy wax berwéringel nga jël garab gi ñuy wax aloom mooy ñetti garab waaw xobi aloom olof nee na bu lëg lekkee aloom na ko gërëmee cooy xobi aloom ngay jël xobi berwéringel ak xobi pommeil ñetti xob yooyu boo leen jëlee toujours utal juróom-ñaari bekki suukar ak juróom-ñaari doñ xorom nga def ko ci biir nga xooj ñetti yooyu nga bàyyi ko mu fanaan bu fanaan boo yeewoo da nga gis mu fuur ba ci kaw nga xam ne lii yàbbi na waaw moom nag noonu nga koy bàyyi nga wut parfum bu neex wala fleur d'orange lañ koy wax yaakaar na yooyu yëpp baax na yi ñu def ci xeeti crème yi yooyu ak jus yi moom dafay neexal saafara da koy neexal xet bu am doole ay essence banane ak fleur yëpp boo ci am jaxale ko ngir foofu tamit xob yooyu dañuy nangoo xëy waaw sëñ Modou bu dee bay rek nga bëgg jëlal lii nga koy sangoo pendant fukki fan ak ñeent nga xool 14 jours moom toujours sangaay bi ci douche parce que li ma def ay xob la waaw commerçant jigéen ju lamb nga yaa ngi ne góor gu lamb nga ba tey sëñ Modou joxe naa fi luy bay rek joxe fi luy raxas yaram ma joxe luy ubbee nag soo ko tëj luy ubbi waaw loo xam ne bu ko jëfandikoo da nga am fàtt ko macha allah tey damay ñëwee ci xob yi rek tey dama lay indil wàllu ubbikaay xobi dugóor waaw garab gi ñuy wax dugóor fexeel nga dem ci jaakaat bi nga jënd ko ci ba muy tooy bu jaay la xob yi tooy yi nga ñëw nga witti ci téeméeri xob leer na sëñ Modou nga wut benn show benn xob booy dugal nga jàng alam nasrah tifli ko ci def ko ci biir show bi xob booy dugal jàng alam nasrah ti ba moom am nga téeméeri alam nasrah waaw soo noppee nga jëndee téeméeri doomu guro yu weex sëñ Modou def ko ci show bi nga bàyyi ko tuuti lu mat ay ñetti waxtu nga ñëw as xëppoo seggaat guro ya bu mu set nga génne ko dem saraxe ko fexe ba saraxe ko pare waaw nga continuer di sangoo sa saafara si nag na nga ko sangoo fu set ngir liñ ci tare alxuraan nga fexe ba sangoo ko juróom-ñeenti fan nga xool moom non seulement dalay ibbi waaye day tax loo am day toog macha allah insha allah tubaarkàlla mu nekk ay njëriñ am solo sëriñ bi looy tàggatoo ñu lay seetaan sëriñ Modou dañuy tàggatoo di wax in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh raditu anil mawla allazi rabba mbokk yi cabinet Sadiaratou Touba ngeen fekk fa Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal adresse bi nag benn la ñu nga ci Kër Massar terminus 53 bi numéro téléphone bi di 77 539 19 04 wala 77 507 38 63 yéen ñi nga xamante ni da ngeen a jaaxle woon ci xeetu feebar yi moo xam diabète kyste fibrome arthrose impuissance sexuelle maanaam tëlee ci wàllum sëy moo xam prostate hémorroïde bi feeñ ak bi làqu maladie dermatologie sa derub yaram bi ami jafe-jafe am na fa tamit massage automatique ba ci massage manuel Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal laa biir lool ci doomu aadama yi ne ma cabinet Sadiaratou Touba bi képp koo xamante ni da ngaa am jafe-jafe ci wàllum këyit maanaam nga tukki wala it nga bëgg a tukki wala it nga bëgg ay
muslaay képp koo xamante ni tamit cet da la sonal rawatina nag nga bëgg a ubbeeku mbaayit nga bëgg am kaaraange maanaam aar sa bopp waajaa ngi nii Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal dina la tàggat ci wàllum xam-xam maanaam secret yi nekk ci téere alxuraan yi mën nga faa yegsi ngir wecceeku ko kon boog mbokk yi adresse bi benn la Kër Massar terminus 53 cabinet Sadiaratou Touba ca Kër Massar terminus 53 ngeen fekk fa Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal mbaa ngeen woo ko ci 77 539 19 04 wala 77 507 38 63 kon mbokk yi xarit yi yegg leen fa seen aaja faju